nga ni Ndakaaru neex na bilay min nga Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex na waaw est-ce que vous êtes là bilay min nga Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex na waaw waaw seeni gaay xanaa doo dellu réew ma xam nga ni Ndakaaru soofu la waaw waaw kon kay kaay ma jox la paas jox la yóbbal jox la sërija nga dem boo bañee Ndakaaru soofu la waaw waaw jal joob sango maare Saneex Saneex borom Thiès ani waa Thiès fariya ñu aanu gay naa ko daan jël doom yi mbër jàngil mbër yàgg yàgg di sunu ma sañam ba dulaloo ndey màgg daanoo mbañi jóg lamba ja taxul da ngay déglu way ba ngir nga xam na muy wax waaye mbay géey da ngay déglu wax jëm ji nga xam fa mu jëm dëgg la Youssou fa mu jëm wax si mën naa jëm ci suus wax si mën naa jëm ca Cheikh Seck wax si mën naa jëm ca Zakaria. Est-ce que vous êtes toujours là? doomi man yàggal bëri yàgg des na ma sa ñam da ngay déglu way ba ngir nga xam la muy wax waaye da ngay déglu wax ja ngir nga xam fa mu jëm Youssou wax ci fa mu jëm Youssou wax ci fa mu jëm mën naa jëm ca Alaaji Cheikh boo ni nit ku fonk sa baay
arène bu mag bi Mamadou Mbaye mooy àdduna bilaay mbër mu ci bëgg bëre di nga leewa toog ba teew dellu fa ma ne arène bu mag bi mooy àdduna mbay benn mbër yooyu tuufi soo ko bëggee bëre di nga leewa toog ba dee di nga leewa toog ba tas nous sommes fiers d'Africa Africa Africa képp kuy africain sa loxo ca kaw képp kuy africain sa loxo ca kaw Cheikh Tidiane Seck africain la Youssou Mbagnick africain ga arène bu mag bi mooy àdduna ci benn mbër yooyu tuufi soo ko bëggee bëri di nga leewatoo ba tas waaye di nga leewatoo ba dee ci àdduna arène bu mag baa ngoogo li nekk ci sa digganteeg sa baay li nekk ci sa digganteeg sa borom mbete nga ko jotee bilaay da nga góorgóorlu nit da Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex na waaw waaw jar joob sango ngaare waaw bu na mi ba Fatima yaay xam nga ni Ndakaaru neex na waaw bu na mi ba Fatima xam nga ni Ndakaaru neex na waaw bu na mi ba Fatima xam nga ni Ndakaaru neex na waaw ku na miin ba Fatima yaay xam nga ni Ndakaaru neex na